حسن عظيم مبين والمسار مختار ومعينه ومعينه والمصال مختار ومعينه نقوده حول البرايا خد الجلب نقوده حول البرايا لقد
bamaneena ku ne ci man man ci mom xeyal ko adina ak alakhira far defal ko ram ko sam ko ba xey yefal ko yebal ko ndor maka mu fad ko ko ay seigne sari mbake neena ku ne fi man nit gom ak saayir seen ma jox loyo sama baat ndar ci yalla ni man kan yureedo no waqt alquran lay def masjidu nabiso kero ngi cheikh bamba yene wolu cheikh rafal umu faase jaay dirom jeno la jangaay gondu gu bay dal faal mani cheikh umu faal faal cheikh rafal xemam la man mo tax ma dor sa bay faal faaw ci baatin la pila bi ci dron cheikh rafal cheikh rafal xemam la man mo tax ma dor sa bay faal faaw ci baatin la mu faal ya min ci dron cheikh rafal Cheikh Rafal, mani Cheikh Oudou Fallou Fall, mani Cheikh Diomou Fall, mani Cheikh Ligal Fall, Cheikh Rafal, ya Rama Cheikh Rafal, la bu ngeen bi bamba tal leral dere mi yaay kamal, dere ngeen mi, fall nga yaram, yaay kamal.